Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ta'ala wa sallama ala sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel, di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñu boroom gën koo sàmm, gën koo dooleel. di nuyu baaxit waa daairatu muqaddamatul xidma, di rafetlu taxawaay yi. Sëriñ Mor, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di rafetlu taxawaay yi ngi taxaw ci diine jekk xam-xam bi. di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne teewu nañ ci jataay bi mbaa bokk ñi ngi bàyyi xel jataay bi fu ñu mën a nekk, di leen ñaanal jàmmi àddina ak alaxira, di sàkku ci yéen ñu ñaanal ñu ko. ni ko Sëriñ Mor waxe, tomb bi mbokk yi sàkkoon ñu waxtaan ci tey mooy joxe ab bind ci benn bunt ci bunti fiq yi, mu jëm nag ci loo xam ne ni mu ko waxee la ñépp ko aajowoo, ñépp koy dund, kon mat naa waxtaane. bi ci des it ab julit daa bokk ci li war a bàyyi xel ne dañ koy tere làmbutu, dañ koy tere nii laa ko bëggee walla nii la ma juboo. yàlla deesu ko jaamu subhanahu wa taala ci làmbatu, deesu ko jaamu ci nii la ma juboo, waaye dañ koy jaamoo ci nii lañ ma ko digale. fastaqim kama umirta lañ waxoon sangu bindee fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ñun ñépp ña nga ci biir. yàlla bañ koy làmbatu kuy fétal, moo tax mu yónni ay yonent jox leen ay téere ngir ñu jottali nit ñi kàddu yàlla, ay ndégalam ak ay tereem. lépp loo xam ne dundug nit ñi da ca aju nag, diine àdduna ca, wax ca fañ ca war a teg suñ tànk ak fañ ca war a jaar. moo tax muy bunt yu am solo yoo xam ne jullit bu ne war na ko bàyyi xel ci boppam, waaye bàyyi ko xel ci njabootam, ba loo cay def dëppook diine. ndax lépp loo ciy def tamit dëppook diine, doonte njariñul àdduna nga ca, dañ ci am yàlla, mën nga ci am aljanna boo liggéey, ndax danga tënku ci ndigal. loolu mooy jox solo mbooleem bunt yi nga xam ne nit ñi dañ ko war a dunde ci àdduna, di ko jëfalanteeg seeni moroom, te yàlla rëddal leen ca yoonu yor a jaar. moo tax xëy na mbokk yi tànn tey tomb bi mu ko waxee, bi jëm ci ngoro walla labat, ak yi ci aju ci àtte, ak ya ca war a leer ci nit ñi ba buñ ko defee mu jaar yoon, jur lañ cay séenu. ak it waxtaane nag sëy, ay ponkam yi nga xam ne sëy du am te ponk yooyu dajewul. loolu mooy doon bind bi tey insha allahu taala. niñ ko xamee nag jataay bi ndigal li ñu am ci sëriñ bi moo doon tënku ci madhabu alimam Malik radiyallahu anhu. kon àtte yi ñu ci wax yépp foofu lañ koy delloo insha allahu taala. danañ xamle lan mooy ngoro ak xikma bi ci nekk ak àtte yi ci aju insha allahu taala, ak nag xeeti ngoro yi am, ak nag liñ sopp ci bu ñuy def ak ngoro ñu def ko. waaye waxtaane it léeg-léeg ngoro dem ba ci biir mu yàqu. bu ngoro yàqoo luy xew. loolu mooy xaaj bu njëkk bi jëm ci ngoro, door a ñëw nag ci ponki sëy. ngoro mbokk yi ab muqaddima la ci nikaax, muqaddima la ci sëy. fi la ko lislaam fekk nag, daa fekk nit ñi di ngoro, di labat, di takki soxna, mu bàyyi ko ndax lu am njariñ la, waaye nag tëral ko ci anam joyante ko ba mu dëppoog ni yàlla bëgge. ngoro buñ ko wax rek mooy sàkku soxna walla sàkkoo denc. ngoro dana bàyyi ko ci góor walla kum yabal, dem ci jigéen walla ay mbokkam sàkku ñu may leen fa soxna.
dana jóge it ci jigéen mu bëgg boroom kër gis nit wax ko ko walla mu yabal ay kilifaam ñu wutal ko boroom kër. kon góor dana ko def, jigéen dana ko def, donte li gën a not ci li nit ñi gis nag mooy góor mooy ngoro ji waaye jigéen dana ngoro. xikma bi ci nekk nag mooy pas-pasu sëy day loo xam ne bu ñu ko fasee ci tur yàlla lañ koy fas te dañuy ñaan yàlla faatu rek moo leen war a taqale. saa bu leen leneen tàqalee lu faatu rek dañuy jàpp ne lu gaar la lu wërtoon a am. pas-pas boobu yàlla tudde ko miisaaqan galiza kon liy tax buñ ko fasee mu jaar yoon yañ ci war a moytu ñu moytu ko bokk na ci li tax ñu santaane labat. dana mayit ñaari way dencante ñi alal aqal ñu xam kenn ku ne dara ci moroomam moo gën jekki-jekki rek diw mooy nañ ko diw kenn mosu gis sa moroom mosoo koo dégg. mën naa am bis ba njëkkee daje rek ñàkk a déggu am walla yaakaar tas kon ngoro am na solo. dana tax ñu xamante gi mënta ñàkk waaye dana tax ndax kuy ngoro ku ne da nga gëstu kii nga bëgg a takk ku mu doon fu mu bokk te ci gëstu googu mën nga caa xamee ndax war nga ko takk walla waru ko takk. waaye bu ngoro amut jékki-jékki xëy maye mën nañoo may nit koo xam ne ci lislaam waree su ko may. ci yooyu yëpp kon gis nañ ne am na ay xikam yu ci nekk yu tax xëy nañ yoonal ko dool la ci day waajal ab sëy kon ba ñaari ñu ko seq mën a jokkoo mën a xamante waaye nag ñu tënku ci biir xuduudi sharia ci anam goo xam ne bu ñu noppee kenn ku ne sa xel dana dal ci kër man kat ki may bëgg a lënkalool am naa ci yaakaar. loolu mooy xikma ci labat mbokk yi. mu am nag atte yu ci aju cosaanam dañuy wax ne rek lu ñu sopp la ndax dana loolu ñu wax yooyu ñu wax nga xam ne da koy jiital pas-pas door a am tax nag ngoro nekk lu ñu sopp bu sarti ngoro dajee. sart yooyu nag yu bari la yoo xam ne bu ca benn manqué ngoro daganut wala dañ koy sib ndax ngoro ab muqaddima la ci zawaaj niñ ko xamee foo xamee ne takk daganut ngoro du fa dagan. ci lislaam ab julit sëñ ta ngoro koo xam ne sëñu ko takk ndax loolu caaxaan la fola daf lu jaaduwut la. moo tax ngir ngoro sax lay njëkk a xool mooy kii labat bu fekkee ne ki ñuy ngoro ab julit la sàrt bi jiitu mooy ki koy labat na doon ab julit. li ñu war a njëkk lijjanti mooy kii ñëw di ngoro si ndax ab julit la ndax ku dul julit kenn sañu ko may ab julit. doonte léeg-léeg ngeen dégg ci ay barab ñu ne la diw sàngam ab julit la waaye ka muy sëyal du julit kon nañu wax leneen waaye buñ ko tuddee sëy. saa bu ab julit bu jigéen nekkee keneen ku dul ab julit sëyuñ waaye dañoo ànd di mooy yàlla ndax pas-pas bu wér mënta dox seen diggante. kon faw góor gi labat bu fekkee góoree labat na doon ab julit mooy sart bi jiitu. ñaareel ba nañ xam ba xam nekkut di armal di aj wala umra. ci lislaam ku xas armal aj wala umra deesu la may soxna deesu la may borom kër doo fas ab sëy. léeg-léeg nit bëggul rafet rek dem ba màkk daal di wax ne sëy sàngam dem ci màkk laa ko fase. bu fekkee ku armal aj wala umra la wala mu mi mayee moo armal aj wala umra bu fase baaxul. kon faw kii labat bu mu nekk ci umra bu mu nekk ci armal umra ngir aj wala armal ngir aj wala umra ndax mën naa tax ñu may ko ci te buñ ko ci mayee may ga du baax. bi ci des it bu mu doon koo xam ne yoon mayeetu ko mu takk soxna ku yor ñeenti soxna ci lislaam mayeetuñ la nga takk soxna kon mënatoog ngoro kenn. loolu it mën naa xam boo xasee am lim bi nga xam ne lislaam nee na bu ko weesu sañatoo ngoro kenn ndax la ngay ngoro la ngoro war a jur bu ko juree du baax ndax soxna ngay wut te soxna mënatoo ko am yow.
ki ñuy labat moom ji fekkee góor gee labat it jigéen ji ñuy labat na doon ab jullit mbaa mu nekk ab kitaabiya bokk na ca na nekk ab jullit mbaa mu nekk ab kitaabiya mooy ku bokk ci ahlul kitaab doon ab chrétien wala mu nekk ab juif ñooñu lislaam maye na ñu takk leen. kon bu fekkee ne ki ngay ngoro ab jigéen la goo xam ne nekkul ci jenn diine ab majusiya la ab jaamukatu xërëm la kooku jullit waru ko ngoro ndax boo ko fasee it fasuwul kon na doon koo xam ne lislaam may ne la nga takk ko ndax jullit la ne yow wala ñaari diine yi ci des ci la bokk ci ahlu kitaab la bokk. bi ci toppit bu mu doon koo xam ne moom soxna si ngay labat bu mu doon koo xam ne dala xaraam ngir ak mbokk wala mu xaraam la ngir da ngeen a nàmpandoo wala mu xaraam la ngir ay da ngeen a goromle ñett yooyu bu ci amee mënu ko takk. araam la ngir ak mbokk képp koo xam ne sa aslu la sa cosaan la sa yaay yaayam ba ci xawa araam nañ la bu faw doomu aadama ju ne yaayam ak yaayi kooko ba ci xawa mu njëkk doon jigéen araam nañ nit ki. sa doom ji nga jur ak képp ku ci soqi ko bu yemal xiyam araam nañ la. ñi nga bokkal fu ngeen jógee bokk bàyyi wala ngeen bokk ndey araam nañ la ak képp ku soqi ko ci ñoom. loolu ci mbokk mooy tënk bu gàtt bi buñ la noonu ñu waxee ci ak mbokk it ak goroom la day mel noonu saa boo takkee soxna ba ngeen jaxasoo ay doomam xaraam nañ la yaayam xaraam na la faw. sa doom bu xasee takk soxna naka noonu kon nit dana araam nit ndax dañoo goromle dana xaraam nit ndax dañoo nàmp nit ki boo xasee nàmp ci soowum jigéen jooja moo ku la jur ñooyam képp kum jur yéen a bokk ndey boroom këram sa bàyyee képp ku boroom këram jur yéen a bokk bàyyi foofu it na nga xool ba xam ki ngay ngoro nekkul kenn ci yooyu. moo tax ci lislaam dañuy bëgg képp ku def lu mel noonu nàmpal nit na nga ko leeral ñu xam nàmpal nga ko ñu xam boo légee la ci mën a taratub la ci mën a topp ci ay jeexit ñu mën ko bàyyi xel. kon bu mu doon koo xam dafa la xaraam ci ñett yooyu ci ak mbokk wala goromle wala nàmpandoo. soxna si it niñ ko waxee léegi bu mu nekk ku armal aj wala umra ndax ci ñëpp góor géeg jigéen ñi ci am ku ci armal ngir aj wala umra kenn du la maye bu dee góor kenn du ko may soxna bu dee jigéen kenn du ko takk. bi ci topp mooy jigéen ji bu mu nekk kuy iddawu ci fase moo xam ne fasem payli la jigéen ju boroom këram fasem payli muy iddawu jeexagut kenn waru ko ngoro ndax soxna jàmbur la. ki iddawu fasem payle moo soxna yi ci kër gi soreewuñ saa yu neexee góor gi fekk idda ji jeexut mu ne ko maa la fase woon génn naa ci mu jeex kooku nag soxna jàmbur la kenn du ko ngoro kenn du déggloo rek ne ko xaaral ma dem ngoro jo daganut ci kenn. ngoro ku fés ak ngoro goo xam ne da nga koy junju ñoo ci yem kooku soxna si jàmbur la moo ko fekk jigéen ju am borom kër nga di ko ngoro ñoo yem benn daganu ci kenn du ko def tasrixan kenn du ko def talwixan. naka noonu képp ku fase soxna ñetti yoon te amaatagut borom kër yow sañootoo ko ngoro ndax fase nga ko fasem batta te feek sa yiwut feneen ba tas ci dogalub yàlla amoo sañootoo ko takk kon sañootoo ko ngoro ko dale arab ba boobu. ak jigéen joo xam ne da ngeen a mas a rëbboo mu am doom wala nga tuumaal ko ne ko daa njaala fekk sa soxna ngeen dem waatante ku ne waat lislaam tàggale leen ñooñu ba àddina tukki dootuñu ànd kon bu jamono doxee bañ déggoowaat wala ñu juboowaat it lislaam mayetu leen ñu ànd cib sëy ku mel noonu kenn du ko ngoro. ak it koo xam ne lislaam dalaa wax ne la araam na la ba faw koo koy jëratul ngoro ndax boo ko ngoro it mënta nekk mooy koo xam ne dañ la ko may fekk ci idda la nekk nga jaxasoog moom ca idda ja kooku araam na la ba faw wala dañ la ko may fekk dafa ne ci laablu dafa ëmb ñu may la ko keneen a ko ëmbal
nga jaxasoog moom ñu yëg ni ëmb na ñu tas ko kooku araam na la ba faw kooku it kenn du ko ngoro ndax mënatoo koo takk. bu mu doon nit koo xam ne dañ koo tuumaal ne am njaalokat la. nit kuñ xas tuumaal ne njaalokat la di ko ngoro sib nañ ko ci lislaam ngoro ko sib nañ ko. waaye moom nag bu ko ngorowoon ba takk ko it sëy ba dana baax moom waaye nag day koo xam ne ginnaaw liñ ko tuumaal du lu gën lu baax te day yàq ak njaboot bañ caa dugg moo gën moo tax dañuy sib ngoro ko mel noonu. ba tey lii tax nga sañ a ngoro nit bu mu doon koo xam ne dangaa yor soxna soo xam ne mënoo koo booleeg moom. ku yor soxna soo xam ne mënoo koo booleeg ki ngay ngoro kon mënu leenu boole yor kon mënoo ko ngoro. masalan nit boo ko xasa yor bàjjanam yaayam ju ndaw magam wala rakkam ñooñu nga xam ne tey mënu leen a boole cib sëy boo ci yoree kenn feek fasewoo ko ba iddaam mat sëñoo ngoro ki nga xam ne mënoo koo booleeg moom ndax kenn du boole nit ak bàjjanam kenn du boole nit ak ndeyam ju ndaw kenn du boole nit ak magam wala rakkam ci benn buumu sëy bu kenn ki tasee nag sañ nga takk keneen ki waaye feek mi ngi ci sa loxo sëñoo ngoro kam bokkal. bi ci desit bu mu doon ngoro goo xam ne waxtu wi ñuy xutba ajjuma la waxtu woowu dafa xaraam fas fi ab sëy moo tax kenn du fi ngoro kenn ndax ngoro day sabab la ci fas ab sëy ni ñu fi araamale takk fi soxna ci diggante boobu noonu lañ fi xaraamale ngoro fi bàyyi xel ne bu ilimaan xasee ñëw ajjuma ba toog ci minbar bi pas-pas yépp dafa xaraam ba ci pas-pasu fas ab sëy ba ci saraxe ak maye maanaam jamono jooju kenn warutu taxu fenn tàll loxo di yelwaan dëgganut saraxe dëgganut donte nag dañuy wax ne ñett yooyu maye ak saraxe ak ab sëy buñ ko façon jamono jooju def nañ lu xaraam de waaye kenn du ko firi waaye bu doon nag yi ci des am njaay la wala yu ci aju buñ ko fasee dañ ko war a dindi képp ku jënd dara waxtu woowu jënd ko baaxut dañ ko war a dindi bu àjjuma ji jàllee booy jëndaat ngeen di waxale wa door jënd waaye bu dee ab sëy nag wala maye fi dara wala saraxe fi dara xaraam na waaye buñ ko xasee def dooruñ ko dindi moom kon la war ña ko def rek mooy tuub jéggalu seen borom kon bu mu doon ci waxtu yooyu. bi ci des mooy bu mu doon koo xam ne daa am keneen ku ci dugal kàddoom maanaam bul ngoro ci kaw ngorog jàmbur loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere. loolu nag boroom xam-xam dañuy wax ne du rek daa ñëw di ngoro nga ñëw di ngoro waaye daa ñëw wax bañ nangul ko dig ko xëy na di nekk ñu war a waxal wala ku ñuy nekk yow nga dégg loola ba noppi nag ñëw tàbbi di ngoro yooyu itam loolu dëgganut ab jullit di ngoro ci kaw mor ak mbokkam ni ko noonu dëgganut jaay ci kaw jaayu mbokkam allahumma aji ngoro ju njëkk ci doon ab kàccoor boo xam ne xam nañ ne jubut te bu takkee soxna si mën na ko lor ndax soxna si ku jub la afifa la ku fegu la ku jombulu la kooku boo déggee ab sàmba booy bu koy ngoro moom doonte dem nañ ba déggoo sañ nga ñëw yàqu ndax at tayyibaatu lit tayyibin ñu baax ñi ñu jub ñi ñu jub ñi leen moom kàccoor yi warul leen moom moo tax foofu lañ maye nit ngoro ba jàng xëy na nga yëg ko yow dugg fa yàq ngoro ko takk tuyaaba nga ci am waaye doo ci am bakkaar waaye nag bu dee nit ku yiw wala kii ngoro ki muy ngoro ñoo yem ci kàccoor bu ñu xasee dem ba déggoo keneen waratu caa dugg lu dul ngorokat bu njëkk bàyyi na wala mu ne la boo bëggee diggal loolu nag bu jàng boobu amee moo tax ñu wax waaye waxuñu la ñëw dikk ne la yabale di ñaan diw ñu ne ko dégluñu kenn waxu ko dara keneen mën na koo yëg demit ñaan ndax foofu ngoro am na waaye déggoo amagul li daga na loolu xadiisu soxna Faatuma bintu Qays boroom këram da ko fase Seydina Muawiya ñëw di ko ngoro ku ñuy wax Abu Jahm ñëw di ko ngoro Usaamatu bnu Zayd ñëw di ko ngoro mu ñëw diisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga dégg kon ñetti nit
kenn ku ne ñëw na tàbbal baatam waaye nag moom xëy na jéng gu jëm ci kenn ku ne la baax na dégg naa la rek daal di ñëw diisoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko diw ak diw ak diw dañ may ngoro mu ne ko Abu Jahl moom bul sëy ak moom darrabun lin nisa am ñu wax ne daa wax ne aw yatam du teggi ku ci loosam am ñu ko firee ne daa toogut du toog ku dul toog nag bu yoree soxna da koy lor am na ñu ne ab dafa soxor day dóor jigéen keneen ki muy ab Muawiya mu ne ko Muawiya yorut dara bu la takkee dalay sonal demal nga sëy ak Usaama soxna si ne ko Usaama mu ne ko Usaama waaye ba mu nangoo yàlla defal ko ci aw yiw mu dem sëy ba barkeel lool danañ ci jànge ne kon bu ñuy wax ne dañuy tere labat ci kaw labatuk sa mbokk mooy labat goo xam ne kee dem nañ ba déggoo waaye diw ñëw wax kàddoom yow nga ñu dugal sa kàddu tere wuñ ko Seydina Omar sax nag def na lu gën a kii loolu ku ñu wax Jarir ibnu Abdullah al Bajali da ko masa yabal di ko ngoroloo seen soxna Marwan ibnul Hakam sant ko moom itam Abdullahi doomam it yabal ko ñoom ñëpp dañ ko yabal ci kenn Seydina Omar dem fekk soxna si toog ay bokkam mu ne ci xaymaam muuru mu ñëw sant yàlla julli ci yoon def xutbatul xitba daa di wax ne nuyu na leen ñaa ko fay ko mu daal di sant yàlla julli ci yonent bi daal di wax ne Jarir ibnu Abdullahi day daa ñëw di ngoro seen doom ji diwu moom nag mooy sayyidu ahlil mashriq fa mu dëkk ca penku mooy seen kilifa ku baax la moo tax booy labatal nit it bëgg nañ loo xam ci moom ci lu baax nga wax ko daal ne ko Marwan ibnul Hakam day da koy ngoro moom it mooy sayyidu shababi Quraysh gone yi Quraysh day moo ci gën a baax daan leen Abdullahi sama doom it da koy ngoro de Abdullahi nag du ma leen wax mooy kan xam ngeen ko waaye yokk ci ne may itam dama koy ngoro soxna si muri muraay gi ne ko sëñ bi caaxaanoo mu ne ko déedéet mu ne may leen ma Omar radiyallahu anhu loolu lañ ci jànge mooy yónni nañ ko mu doxal ñépp seeni yonent waxal boppam li ñu bañ kay mooy ñaar ñu waxtaan ba déggoo ba fas des ca te nekkut ab kàccoor nga ñëw dugg ci yàq ko ngir alal wala jaay leneen ba tax nangu soxna la loolu ku ko def nga lu jaaduwul def nga loolu islaam di tere te it sëy ba mën naa bañ a barkeel ndax pexe ya nga def ba foqal ci ko bul xam kama te di yéenu tuddaan keneen mën naa ñëw foqal ci ko ci yow ci yeneen di pexe bu ko defee nag ngoro ñaari xeeti ngoro ñoo am ok bala ma ñëw ci loolu ñu bàyyi xel ne ku ngoro nit it dem ñu dàq la du dara ñu bari ci nit ñi jafe-jafe la ci ñoom ngoro fenn ñu dàq la yow daal jàpp nga ne kenn war la dàq saa boo ngor la war a may buñ la mayut ñooña lu ne mën nga leen ko yàq lu ñaaw luñ dëggat yaa leen ko wax du noonu mbokk yi sangu bindee fii sallallahu alayhi wa sallam ngoro nañu dàq loolu day wane ne te am na ci yoo xam ne daa am illa am na soxna soo xam ne dafa yónnee ci moom Ummu Hani di ko labat soxna si ne ko mag laa te dama yor doom ku daam ngànt xam na ne àq yi war ci ak kilifa gi du ko mën a matal mu joxe ngànt yonentu islaam da koo tagg daal na jigéen ñi Quraysh ne ñu am solo lañ ñoo gën ci jigéen ñi dañuy yërëm seeni gone waaye dañuy bàyyi xel seeni borom kër kon gis na ne kooku kat am na gone yoo xam ne nii war leen taxaw te mënu ko booleeg sëy bi mu joxe ngànt waaye am na soxna soo xam ne waxuma la ngoro waaye fasal nañ koy yonentu ay salaam mu ñëw ba mu toogee moom daan ne ko a'uuzu billahi minka soxna si moo ne maa ngi ñaan yàlla musal ma ci yow mu ne ko ki ñépp ñëw di muslu ci moom di làqatu ci moom yow kooku ngay moytu daan ne nañ ko jox yóbbal te yabal ko mu dellu ci bokkam waaye merut kon boo ngoro ja ñu dàq la it royal sangu bindee fi xam ne mën naa am li ñu lay dàqe lu jaadu la mën naa am jaadu la te nga rafet njort jàpp ne lu baax la rek daa gënut ci yow ñaari xeeti ngoro it moo am ngoro gu ñu béral ak gu ñu junju
ki nga sañ a takk moom sañ ngaa ñëw wax bu leer dama bëgg ñu may ma la soxna kenn benn nga dem ci waajuram bu dee gone goo xam ne dañ koo mën nañ koo forcer gone gu ndaw la mës la dem kër kooku baatam ci loxoy wala kilifaam la nekk bàyyi ma koy maye wala taxawaayu bàyyi kooku bu la nee bu la nangulee mu sax bu dee jigéen joo xam ne nag mag la wala dem na kër ba dellusi moom moo lay wax nangul naa la mu door a sax bu la bàyyam ne nangul naa la te waxula dara it amagoo soxna amagoo ngoro gi taxawagut kon bàyyi xel ne ki ngorob jànq bu la bàyyam ne bu soobee yàlla dañ la ko may sa xel mën naa dal bu dee nag ab jeeg bu dem ba dellusi moom na la waxal boppam ne la d'accord naa nga door a nangu ne digg nañ la bu ko defee nag ñi nga xam ne manis na leen a ngoro waaye duñ ko leeral mooy jigéen ju iddawu te it pasem nekkul pasem payli pasem ba in la wala batta wala borom këram mu faatu kooku moom manis na ko ngoro waaye nag bu ko wax bu leer naññ waaye mën ngaa junju wax loo xam ne daal moom dana ci xamee ne yow mii bëgg nga soxna waaye bul wax lu leer fi ma aradtum bihi min xitbati nisa la waxoon taarid mooy gaaral nu ne la ak barab bu ne ak lañ jàppe ci ñoom gaaral ku fekk soxna muy muuru nga ne ko ku mel ne yow de xam naa borom kër du ko jafe loolu lay wax la waaye waxoo dara nag mën naa doon da nga bëgg a takk mën naa doon bëgg a takk yu mel noonu may na ko wax wala fii dañuy wax fii summi naa fi say dàll ak yu demee noonu nga xam ne ministre waat ne lii ngoro dong lay tekki mën naa tekki leneen lu mel noonu waaye nag képp koo xam ne moom daane ci idda kenn du ko ngoro gu fés bu dee idday fayle moom du fés du gu fésul loolu it mat naa bàyyi xel ci ngoro kon kii ngoro ji na bàyyi xel yooyu yëpp bala dugg ba xam kii muy ngoro yooyu daje na ci moom wala déet bu ko defee nag yi ñu sopp booy ngoro nga def ko bi ci jiitu mooy sopp nañ nga def listixaara waxuñ nag nga tànn ba noppi door listixaara mooy da ngay tànnaloo yàlla sa borom kon bi sa xel nekkee ci wut soxna rek te ngay def listixaara ñu tudd ak nit nga def listixaara ñaan sa borom bu gënee ci yow mu yombalal la ko jàppandal la ko bu gënul ci yow mu wëlbati sam xel defal la li gën listixaara googu jaabir nee na radiyallahu anhu dañ ñu ko daan jàngal nit ñu daan jàngale saari alxuraan da ngay julli ñaar rakka boo yoo xam ne du farata boo sëlmee nga jàng ñaan gi nit ki mën na ko defal boppam mën nañ ko defal loolu mooy li jiitu ci mel noonu mu mel ne kon yaa ngi ñaan yàlla daal mu tànn la li gën ci yow loolu la sopp nañ ko sopp nañ it diisoo bala nga dugg na nga diisoo bu dee góor gi bu dee jigéen ji ñépp lañ bëgg ñu diisoo góor guy takk soxna na diisoo gëstu ba xam ni soxna su defoon bi ko ñett ñooñu dee ngoro daay ñëw wax ko yonent bi salaam foofu dañuy wax ne la ngay wax ci ayib bi ki koy ngoro du sikk duñ ko jàppe jëw moo tax nee na ko kii yoru dara ne ko kii daa soxor bul sëy ak ñoom moo tax dañuy wax ne bu nit dikkee ne la man kat diw fa laa bëgg a takk soxna dama la xalaat yow boo xamee ne ñooñu kat jeguñ ne ko kooko du soxna wutul benn soxna bu insister nag dogo ci ne lu tax ne ko day mel nangam booba sikk su koy wax nag duñ ko tudde jëw waaye ad diinu nasiha lay dugg diine laayante biir la te kenn wërta war nit ci sàkku ci yow la biire naka noonu bu nit ñëwee ci barab di ñaan soxna it nañ diisoo gëstu ba xam kii di ñaan soxna ku mu doon bu la ne ku baax la de ku am diine la de ku am jikko ju rafet la may leen ko soxna Ibrahima salaam la waxoon bañ a mel ne ñi nga xam ne boo dikkee di ñaan soxna dañ naa la lu muy liggéeyee bu ne directeur nangam la ñu ne may leen ko ku baax la loolu du nattukaay mbokk yi kon sopp nañ diisoo ndax laa xaaba man istaxaara yi ñu xoon waaye wala nadiba man istashar kuy diisoo du rëccu mukk waaye mën ngaa jékki-jékki ne dagaj ci barab ba mënatoo ca génn dégg ca loo xam ne bu tey doon dem doo ca dugg kon na nga diisoo bala nga dugg wa shawiruhum fil amri ndigal la wa amruhum shura ñépp dugg nañ ci biir
kon bala ngaa dugg ci lu mel ne soxna nga xam ne pas-pas boo xam ne da nga bëgg mu wéy ba muy soob yàlla, bala nga caa dugg na nga diisoo ba am lu leer ci ne ñi nga dugg kat nit ñu am ci ñoom yaakaar lañ. kon tànnalit booy tànn ñuy xool lu ñu ne ci moom. yonent islaam ne di sa tànn jigéen ngir taaram, di sa ko tànn ngir alalam, ngir juddoom, ngir diineem, ñeent yi bu yëpp dajee mooy li gën. bu benn di manqué bu mu doon diine ji, moo tax mu waxoon fa alayka bi daati diin taribat yadak. bu benn di manqué bu mu doon diine ji, ndax nit bu amee diine rek man sa nekk ak moom. moo tax mu nag bàyyi xel loolu, bul gis taar bu mu yéem la képp nga tax nga dugg, wala alal ju bari yooyu yëpp amul solo, donte baax na waaye nag diisu ci sukkandiku ngir takk soxna. wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in, loolu moom mata ñaan. zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri, koo xam ne bu dikkee loo nekkoon ci lu baax da ko yokk, waaye loo nekkoon ci ak dellu ginnaaw mu jëlee la ci, fexe ba nga jëm kanam ci diine. kooku mooy soxna. bi ci des soo mënee am ab jànq na nga ko wut. benn waaye takk na soxna ñëw yu sama takk soxna, mu ne ko koo takk, mu ne ko ab jeeg, mu ne ko lu tey nga takkoon ab jànq. halla bikran tulaa'ibuha wa tulaa'ibu, ndax bokk na ci li tax ñuy takk soxna amul njaboot, te ci ay jànq lañ ko ëpp yaakaar. kon ku mën am jànq moo gën takk ab jeeg, doonte jeeg baax la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxnaam yépp bi muy génn àdduna juróom-ñeent ñoo ko muuru, kenn moo ci doon ko wax ab jànq la woon, ñu ci des ñépp dañoo jaaroon feneen ba ñenn ñu am fay doom door a ñëw ci moom. kon lu baax la, waaye lee daa gën. bi ci des it na nga tànn koo xam ne am nañ yaakaar ci ne jurkatu doom la. jurkatu doom daa bokk ci li tax ñu tànni soxna. sawdaa'u waludun xayrun min xasna aqim, loolu yëpp islaam a ko wax. sawdaa'u walud, ku ñaaw tey ba amee doom moo gën ko jongama lool te du jur doom. ndax daa bokk jublu sharia ci takk soxna ngir yokk xeet wi. tanaakaxu tanaasalu fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama la waxoon. na ngeen denc ay soxna jur ci ay doom, daa bëgg bu yawmal qiyaamee mu ëpp la ci aw xeet. ndax bu yawmal qiyaamee ku la ëpp mbooloo, ëpp ñu la wuy si, yaa ëpp tuyaaba. kon dimbala yonent bi islaam ci yokkal ko xeet wi moo tax ñu santaane ñu takk ay soxna yu jur ay doom. habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba, loolu sunu si lañu waxoon radiyallahu anhu. habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba. maa ngi lay ñaan ci dara yonent bi dëkkandoo joo xam ne ab jurkat doom lay doon, waaye nag doom ju tànneef, ñëpp tànneef la ñuy doon. koo xam ne ku ñëw ku xam yàlla lay jur, ku kawe daraja lay jur. bi ci def sopp nañ bala ngaa takk soxna nga xool soxna si na nga ko gis, boo ko mënee gis mubasharatan wala ñuy foto ko jox la. xoolal xool goo xam ne dañ caa jublu gis ci moom luy tax nga sa xel dal. am na ku takkoon soxna, yonent bi ne ko ndax xool nga ko, mu ne ko demal nga xool ko ndax nga gis ca luy tax seenu ànd mën a gën a neex. ba ñuy wax nag ne xool googu xar kanam la ak i tenq, loolu lañ may góor mu xool ko ci jàmbur bu jigéen. xar kanam bi dañ la wan ab taaram, tenq yi dañ la wan nu yaram wi mel, man ko ci xame. wala nga yebal ak jigéen ni moom ne ko xoolal ma nu mel. waaw xoolal ma nu mel, man na la xool moom li dagan ci jigéen mu xool ko ci moromu jigéen, mën na koo xool ñëw wax la ko. bi ci desit ngoro dañoo bëgg ñu di ko nëbbu, dañoo bëgg ñu di ko nëbbu ndax ñaar. benn bi mooy am na yàqkat yoo xam ne saa bu ñu yëgee ne yaa nga fa ñu sol seenu dàll, xanaa xamu leen ki leen di ngoro si, fekk daa ngeen a séq yeneen mu mere la fas yéen loo dugg mu yàqu. ñu mel noonu tax na nañ nëbbu ngoro ba kenn du ko yëg, nañ ko nëbbu ba kenn du ko yëg. bi ci desit buñ
ngoro ba wax ja sotti, ndax ngoro mën na am ci benn jataay, mën na da ngay ñëw rek wax li ngay wax, benn ñu tontu la wala ñu ne dégluñu nga dem déglu. buñ la nee waaw baax na dégluñu amugoo soxna de, dañ la dig ne dañ la may. bul daal tàmbali nag di yónnee ay wax ak di wax loo xam ne soxna ak morom ma ñoo ko ak borom këram ñoo ko war a waxtaane nga di ko waxtaanee ki ngay labat, loolu daganul. bul yónnee photo yoo xam ne da cay feeñ loo xam ne waroo koo gis ci moom te mayeguñ la ko, ndax dañ la dig waaye mayeguñ la. te nag mbokk yi, tàmbali dund goo xam ne da ngay ñaan yàlla bu barkeel wari su ko tàmbalee mooy yàlla, wari su ko tàmbalee mooy yàlla, te yu mel noonu mooy yàlla la. moo tax lu ma tam moytu la ngir bu sëy bi dikkee mën a barkeel. kon bul tàmbali yónnee ay rasail yoo xam ne lañ koy wax waroo ko wax kudul sa soxna wala yu demee noonu. nuyoo daal boo ko seeta it nee bi bu leen tëj bunt bi, bu leen wàcc rédo bi, ndax islaam nee na saa bu jigéen ni wéetee góor gudi jàmbur ci moom, seytaane moo leen di ñetteel. nee na bu genn góor ci yéen wéeta jigéen joo xam ne jàmbur la ci moom, lu dul da ànd ak mahram na fa mbokkam ne ngeen bokk toog waxtaan la ngeen di waxtaane. sopp nañ nag kuy labat boo dikkee nga jàng ab xutba, sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng dara ci alxuraan, wax soxla. dégg nga man ngaa sax alhamdulilah wa salaatu ala rasulillah, qaala taala yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. sañ ngaa wax ne wattaqullaha allati tasaaluuna bihi wal arham, amma baadu man day dama bëgg ñu may ma diw moo fi andi woon, am yaakaar ci yéen, rafet njort, bëgg ànd ak moom jaamu yàlla, liggéeyal yàlla, yokk xeetu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoom it ñu sant yàlla jëluñu ci ne la waaw nangu dégg nañ la, nangul nañ la, dégluñu, wala sant yàlla ne la dégluñu, wala ñu sant yàlla julli ci yonent bi ne la jéggal ñu kii kat nangam ak nangam. lépp baax na. nit daal bu amee soxla na ko wax, xam nga li yées si doomu aadama am soxla di ko nëbb ba mu raw la. kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu wax. mu des nag bu ngoro amee ñu wax ba diggante ñaare bu amee li jëpp tàmbalee yónnee ay hadaaya day am na ñoo sax dañuy avance ak cen hadaaya yooyu nag waaw buñ demee ba mu yàgg ngoro ga yàqu na nañuy def lu mat a bàyyi xel. léeg-léeg ngay joxe sa alal fu ne te sax hadiya nag moom ñëpp ko joxe, léeg-léeg góor ñi joxe, léeg-léeg jigéen ñi joxe. am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro ñoom ñoo joxe, ñoom jigéen ñoo joxe ay hadaaya, wax ni góor ñi joxe. kon yooyu dañ koo joxe ngir sëy bi am. lépp loo xam ne dañ koo joxe ci ay cadeau yu mel noonu ngir sëy bi am, bu ngoro ga yàqoo dañuy xool fan la yàqoo. bu fekkee góor gi moo yàq ngoro gi, moo jekki-jekki bàyyi, lépp lu mu fa joxe woon ñàkk na ko. ndax soxna si doon am yaakaar nga xëy tas yaakaaram ba noppi nangu la nga ko joxoon, moom ñaari fitna yooyu wari su ko teg jigéen. waaye bu fekkee nag soxna si moo jekki-jekki wala ay mbokkam ne waa ji kat diggoon nañ la waaye daal jéggal ñu, bu ko neexee mu laaj la mu fa joxe woon ci ay cadeau yépp ñu delloo ko di bàyyi xel loolu. moo tax yooyu it kon ku ci dugg te nëróoru leer bàyyil xel liñ lay jox, moomu ko bàyyil xel ne moomu ko. waaye lu ñu jox nga lekk rek suñu waxee nga ne sama ñaq mbootaayu yaay la wala xamu nu ñu koy waxee, yooyu du noonu de. lekk alal jàmbur la te mën naa tax sëb sëy dootu barkeel. sëriñ mag bi radiyallahu anhu daa waxoon ne ku bëgg sëy barkeel da ngay dem daray kenn nekkut nga wax ca. koo xam nag daray kenn ngi ci yow ba noppi nga war ko wala nga gàntu ko ba noppi nag bëgg a wutaat leneen, yaa ngi tooñ. kooku mën naa am du barkeel. moo tax lu ma tax moytu la alal yi àdduna jarul loolu mbokk yi, loolu mën naa bàyyi xel. loolu moo loolu li ay ci ngoro. bu ngoro amee ba noppi nag ab sëy moo fa des ñu fas. ab sëy nag ngir fas ko ñeenti ponk la am yoo xam ne moom it mën na bàyyi xel. ñeent ponk wala sax ñett, bu dee ci mësa bi ñetti ponk la ak ñaari charte. ñaar yoo xam ne charte lañ balañ saa sañ a jox soxna si nga matal charte yooyu. waaye nag mën nañ laa may yi nga xam ne moom ngir sëy am faw mu daje mooy ñett. faw am wali muy kilifa, am
ñiy fas sëy bi mooy li ñu tuddee maxal muy góor gi ak jigéen ji ak nag baat yi ñuy wax ngir sëy bi fasu ñett yooyu mënta ñàkk. can gi sartu sixa la ab sart la balaa sëy bee bala ngaa sañ a wéet ak moom nga tudd can. seere it sart la ci sixatu duxul kon ñetti sart ñetti ponk la am ak ñaari sart ci sixatu duxul. sëy nag mooy pas-pas bi nga xam ne bu xasee am diggante nit ak soxna ñoom ñaar kenn ku ne sa léppi moroom dagan na la ba mu des li yàlla tere muy jaxasoo ci ak suuf. ku ne ci ñoom mën naa gis lu ne ci sa moroom it bu ngeen wéetee. pas-pas boobu bu amee mooy daganal yooyu yëpp ñaar ñooñu nekk way dencante luñ sopp loolu la nag dana nekk farata dana nekk lu xaraam dana nekk lu ñu sib mi ngi aju ci nit ki rek. am na ñoo xam ne takk soxna dafa farata la ci ñoom ndax am na luñ takkee soxna te leer na leen ne mënuñoo téye seen bopp bu ñu tëkkut róor ñooñu ne nañ dem takki soxna farata la ci ñoom ñu wuti soxna ngir sàmm seen bopp. am koo xam ne dafa xaraam ci moom koo xam ne moom yorut lu mu yore soxna te leer na ko ne du mooy yàlla moom soxlawut loolu bu takkee gàddu àq te bu tëkkut du ko wàññi dara kooku du takk soxna. kon àtte yu mel noonu day gaar ñu bàyyi ko xel kenn ku nekk ak ba nga ca moom kenn ku ne ak ba nga ca moom ma di bàyyi xel la koo xam ne yor nga benn soxna it mu doy ci yow mënu koo weesu yemal foofu takkaat ndax yi ñuy wax ni yëpp ci soxna su njëkk ak su ñaareel ay ci topp la ñuy wax bu ci nekk dana nekk lu dagan ci yow dana nekk lu ñu sopp dana nekk lu xaram dana nekk lu ñu sib dana nekk lu dagan rek xasaba tolluwaay yi nga toll ci la ñuy sukkandiku ngir xool lool. am na njariñ nag denc soxna ndax dana waral ak texe àdduna ak alaxira nit ki dana mën a texe fii ci àdduna am jàmm am xel mu dal bu faatoo it bàyyi fi ñu koy ñaanal di ko jox yónni ay tuyaaba kon am na njariñ. ndigalu yàlla it ndax yàlla moo santaane ci làmmiñu islaam ñu takki soxna yàlla la neex bi mu bind nit mu bind kenn nit muy aadam bind ci génne ci moom xawaa sant leen ñu ànd nit ñi di yokk ba boobu ñu soob yàlla su ko neexoon mu def nit ñi ni mu def malaaka yi amuñu ndey amuñu bàyyi kon nit la bind noonu loolu mooy coobare yàlla kon moo santaane ñuy sëy ngir mën a jàng mën a yokk xeet bi booba muy soob yàlla kon baax na sopp nañ ko ngir loolu. dana tax it saw tur des fi dana tax say daraja di yokk ndax ñi ngi fi bàyyi ci ay njaboot ñu di la ñaanal da yokk say daraja ginnaaw bu say jëf jeexee yooyu yëpp tax na denc soxna di lu am solo moo taxoon ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yéen ndaw ñi ku ci yor dara demal nga takki soxna man istataa minkumul baata falyatazawwaj loolu ndigal la soo yor dara nag fonkal woor ngir wàññi dagge ko sa bànneex ba doo róor doo moy loolu mën na bàyyi xel kon nit ki bu mënee takk soxna na dem takki ko. fii ci Sénégal nag amoon nañ fi aada ju baax mooy mag ñi dañoo daan wax lu am solo mooy kër gu ne ci kër lay juddoo mu ndaw li dëgëree dem ba war a mën takk soxna dañ koy takkal soxna di ko jàppale bàyyi ko ci biir kër gi muy jóg ko daanu ba muy mën a dem ak boppam. bokk na ci nag li tax ñu bari ñemeetuñ soxna soo waxee say kilifa dama bëgg soxna ñu ne la loo yor soo yor dara ñu ne la nooy takki soxna te yoru dara kooku bu ko yàlla dimbaliwut te aajoom jëm ca mën naa mooy yàlla kon dimbule ndaw ñi it ba ñuy takki soxna ni ko mag ngi doon defee lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ndax li ci nekk ci aw yiw bu ñaar ci ëpp solo da ngay tax a fegu ba doo mooy yàlla waaye da ngay bokk ci ñu yokk xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salaam ñaar yépp ak jublu la ci sariya ngir takk soxna kon war nañ njaboot yi ñu di leen teel a dencal bokk na ci it li tax ñu aaru teel a mucc barewaa na koo xam ne nii li mag ngi wax ne ndaw du të day raw da ngay toll foo xam ne buñ la wutalee soxla saa boo xëyee soxna si tonki sa ndong lu ne mu ne la andi ko doo dootal jàdd fenn kay lijjanti irtaa ko ngay nekk loolu moo lay muus la ba doo jàdd fenn doo xool kenn
daal di mucc sa diina ñoŋ ba léegi nga am aljanna waxtu lu am solo la kon nañuy dimbale ndaw ñi ñu denc soxna. ñetti ponk yi ñuy wax nag bi ci jutu mooy alwali ci lislaam jigéen du maye boppam jigéen du ko maye faw kilifa gu doon góor moo koy maye mbaa sëy ba du baax. kilifa googu nag dañ caa sart ay sart. kilifa gi mën naa doon mbokkam, mën naa doon koo xam ne dañ ko koo dénk, mën naa doon koo xam ne da ko yaroon, mën naa doon koo xam ne day kilifteefu di àdduna la, mën naa doon mbokkum jullitam rek nag. kon am la ñuy tudde wilaaya xassa wilaaya amma lépp bala ñoo maye nit daal ki koy maye na nga xam ne moo ko war a maye. léegi-léegi it ay nit bëgg ànd rek dem forfait benn waaye ñëw ne ko jàppe ko kilifa. am na nu muy demee ñooñu kuñ may soxna amoo soxna, rawatina bu dee jigéen joo xam ne nit ñi am nañ xemem def ci moom. jigéen joo xam ne dafa ñaaw moom boroom koy yombu ko ku ko mën a maye baax na moom ndax mu jar rek lañ bëgg. waaye ku aaju jëm ci moom mbokkam ne fa bu ko jàmbur maye sëy bu baaxul. yu mat a bàyyi xel la yooyu yu mat a bàyyi xel. kon kilifa moo jiitu. ay mbokkam la ñuy seet dañuy wax ne jigéen doomam moo jiitu ci ñu ko war a maye wala sëtam baayam ay magam ak rakkam ay baayam yu ndaw wala seen doom si ay maamam ñoo ñëpp buñ jeexee nag ñu door a xool kuñ ko dénkoon wala ku ko yoroon wala ñu dem ci yoon. bu yooyu nekkut bu fi yooyu yëpp amul nag mën naa dem ci jàkka ja fekk fa ilimaan ne ko maye ma ilimaan wuti seere ñu maye loolu mooy ci wilaaya am. lu mel ne jigéen ñi nga xam dañuy tuub dugg ci lislaam seeni bokk doon ay yéefar ñooñu wilaaya amma la ñu di maye bu fa xaakim nekkul bu ñu la mayee dana baax. bu ko defee sart yi ñu sart ci kilifa gi na doon ab jullit. ab jullit moo mën a maye jullit ni moom. jigéen ji bu fekkee ne jullit la ki koy maye faw jullit lay doon bàyyi xel lool. bu fekkee ne tey nit ki day takk ab chrétien wala mu takk ab juif ab julit mënu ko may kooku day dem ci ay bokkam ñoom wala ñañ ko booleel ca ñam bokkal diine ñu maye ko. lislaam mi nangu nga takk ab chrétien moo nangu ay bokkam may la ko bu dee yahud noonu waaye nag ab julit mënu la ko may ndax kilifteef amut diggante ak njulit ak yéefar ki xas nekk julit doonte doom daa nekk yéefar moo ko jur yilifatu ko mënu ko may ci dara yilifatu ko. moo tax ñooñu ñu bàyyi lu mat di sóoraale la koy nga maye daal bu dee du julit yabal leen ca ay bokkam wala ci seeni jaamukaay ñu maye la foofu waaye julit du la ko may. mag mooy maye ku dem ci nit gis ab xale bu ndaw ne ko may ma soxna mu ne may naa la ko amoo soxna. kon jigéen ji kilifaam sarto yooyu la. bu dee góor gi takk soxna nag moom ku mu yebal baax na yow mën ngaa dem boo ñaanee ñu may la mën ngaa yebal ku ne. jigéen mi ñu wax sax du may ab sëy waaye mën naa nangub sëy. jigéen mënta may ab sëy donte kilif moo ko yilif su amee kum yilif bëgg ko maye day wuti góor gu matal sarta yi ne ko mayal ma ko waaye nag yow mën ngaa yebal jigéen ne ko demal fee buñ ma mayee nga nangu. waaye nag sopp nañ kii maye soxna it li ñu waxoon sànq bu mu doon ko armal loolu lu warteef la. sopp nañ it kilifa gi lu mu am kilifteef gi donte jigéen ñi kuñ mën a forcer maye ko la na diisoog yaayam diisoog xale ba la ko maye. na diisoog yaayam diisoog xale ba la ko maye. am na xale boo xam ne baayam da ko maye woon may ko jenn doom ci moom dooy mbokkam mu dem ba ci yonent islaam ne ko sama baay dama may diw koo xam ne nii doomi mbokkama xëy na daal mel na melokaan woo xam ne tax mu bëgg koo defar may ma ko. yonent ne ko sañut loolu mu del si ne li saa baay def nangu naa ko dama bëggoon dañu xam ne kilifteef yi aggut nag kii di ñu maye tàggu leen kilifteef gi aggut ci di ñu maye te tàgguwu leen loolu it mën naa bàyyi xel mbokk yi.
kon faw ab sëy day am kilifa. léeg-léeg dégg naa la jigéen bu la nee bu ma see dem kër bu la nee la may naa la sa bopp nga ne nangu naa jeex na déedéet. laa nikaaxa illa bi wali yonent yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko waxoon ab sëy du am te wali yu amul. ñu bàyyi xelit ne képp ku ay bokk te am xemmem nit ñi am xemmem tef ci yow waroo dem wuti ab jaabur mu lay maye. bu la sa kilifa gi la war a mayee gàntoo nag sañ ngaa dem ci sa geneen kilifa masalan bàyyee ngi fi ay mag a ngi fi bàyyam ne du ko maye te nekkul ku ñuy forcé ku dem ba dikk la su bàyyam lànkee mën naa dem ci magam maye waaye nag bu mu dem ci ay nijaay moom du kilifa ci sharia. ay magam bàyyam bu ndaw ñooñu mën nañ ko maye su bàyyam dëgg lànkee te muy koo xam ne kenn du ko forcé di ko maye ndax dem na ba dikk kooku mooy kilifa gu sori moo ko mayee te fekk kilifa gu jege na fi loolu dagan doon ti jaaduwut nag waaye dagan rawatina bu fekkee ne ki war a maye day gàllankoor ci nga ay mbir boo mën naa dem ci keneen ñu maye ko waaye bu mu dem ci ab jàmbur nag bu mu dem ci ab jàmbur. su ko defee ñaar ñi ñu mayee mooy sàttub ñaareel bi mooy ponkub ñaareel bi mooy góor gi ak jigéen bi li tax bu dajee sharia di tere ñu maye leen bu mu nekk ci ñoom. li ñuy tudd al mawaani ash-shar'iyya bokk na ca bu ñu feebar képp ku feebar ba amatuñ cew yaakaar mënoo takk soxna mënoo fase soxna. jigéen bu tolofoo kenn du ko maye bu dee góor kenn du ko may soxna loolu ñu bàyyi ko xel. li mu wax léegi bu mu armal aj wala umra bu mu doon ko la araam ngir yoxoon bu mu doon koo xam ne da nga koo fase woon ñetti yoon te jaaragul fenn kooku bu ñu la ko mayee it mayuñ la dañoo fas lu fasuwut ñu bàyyi xel loolu. képp ku fase soxna ñetti yoon wëlbati ku dem takkaat ko ñu fasal la ko fas nañ ab pas-pas waaye fasuwut. li ma waxoon léegi it ki ñuy fas bu mu doon ku yor lu ëpp loo xam ne mënu ko weesu yenti soxna xas na ko am buñ la fasale te keneen pas-pas bu fasuwut la. yooyu yëpp moo tax nag ilimaan ñi fas ay sëy ak ñi ko seq yëpp lu ma di gëstu la. léeg-léeg njuumte di am ci yu mel nii fekk dañoo gëstuwut nit takk koo xam ne dañoo gëstu bu ab jarbaatam takk koo xam ne dañoo gëstu ndekem maamam moom maamam ñu bokk benn baay yooyu ñàkk gëstu moo ko waral ndax nit ñi xam moo tax koo xamut laajal luñ bokk. léeg-léeg nit ñëw it fekk bërki démb lañ ko fase ci sëy ñu mere ko fase daal di gaaw ñëw ne la mayel ñu ku ne ci idda ñu mayel la ko boo ko fasee bis bu jaxasoo moom da koy aram bu faw. yooyu yëpp bokk yi lu mat di bàyyi xel la mat di sóoraale moo tax pas-pas bu amee ni solo lañ ci taamu am solo bëgg ñu koy defa ci jàkk bëgg ci nangam dañoo bëgg it muy leer ñu laaj li ñu war a laaj. sëriñ Fàllu Mbàkke imam moom Sëriñ Abdul Xaadir xafisahullah wa raa mas naa bind këyit wu am solo daf ci ay laaj yoo xam ne yu mel nii la nga xam ne ku dikk daal nga laaj bu laajee dajee waaw boo mayee baax na bu ca benn manqué nga xam ne kii waru ko takk nga laaj biiree ko muuti keneen lu am solo la. bi ci topp mooy siixa ñetteelu ponk yi mooy baat yi ñuy wax bu ñuy fas ab sëy ñaari baat la may naa la fasal naa la nangu naa lépp lu ñu wax njëkk loolu lu ñuy barkeeloo la waaye fasaguñ sëy bi buñ ko xasee wax nag sëy bi fasu na danañ sant yàlla julli ci yéen loolu xutba boobu dañ koo sopp waaye liy tax sëy fasu ma mooy fasal naa la nangu naa ñaari baat yi waruñoo sore it xanaa xutba bu ki sant yàlla julli ci yonent bi ne fasal naa la ko kee sant yàlla julli ci yonent bi ne nangu naa diggante boobu lañ ko tax waaw bu fekkoon dañ ne fasal naa la ko mu ne may ma fii ak ngoon ma tontu la bu ngeen jógee jataay ba yàqu na loolu wërta sore fenn rek lañ ko mayee nit ku ne man kat su ma faatoo sama doom ji diw may naa ko diw kooku bu faatoo ñu laaj diw mu ne nangu naa sëy ba sax bu nanguwut du door du sax waaye bu dul boobu nag ijaab ak qabul dañoo war a sësaloo mën naa nekk ay wax nag nga wax ñu tontu mën naa doon bind mën naa doon ay liyaar ci ñu mënta wax kon ni mën naa bind ab bataaxel ni diw fasal naa ko diw mu bind ne nangu naa sëy ba day sax
loolu mooy ñetti ponk yi. kon alwaliyu mënta ñàkk, ñaari way dencante yi sart yi ñu wax mënta ñàkk, na doon ñoo xam ne lislaam maye nañu ànd, nañ ko gëstu bam leer. bi ci des nañ wax ne maye nañu nangu. liñ sopp nag mooy kii maye mooy njëkk a wax, loolu lañ sopp, ne may naa la, sant yàlla jëlu ci yonent bi may naa la ko. baax na it tudd can wala wax ne can gi juboo, kee sant yàlla jëlu ci yonent bi ne nangu naa ci sarte yi ñu ko teg, nit ñi seere ko. loolu mooy fas-fas bi. jàng faatiha jàkk ya ñuy def yëpp yu baax la ngir barkeeloo ko, waaye ñaari baat yooyu mooy fas sëy. fii waxaguñ ko sëy fasoogut, buñ ko xasee wax fasu na. ñu bàyyi xelit ne yooyu kaf jamu ci. dañuy wax ne bu nit doon kaf ne la nga ne ko teg maa may su doom ji mun la jëlal, sëy bu fasu na, am nga soxna yow ci saasa ak lu mu ci mën a jublu, yooyu kaf jëmu ci. moo tax kenn du kafe. bu doon am njaay nag man nga ne ko damay doon kaf, jëlal sa alal. koo wër sa may sa doom wala naroo ko bul kafe yooyu jëme ci moom. boo ko waxee sëy bi tàbbi. bu ko defee nag ñaari mbir yoo xam dañ koy sopp, day nekk charte balaa góor gi ak soxna si ma daje, mooy faaw ñu tudd cen. nañ tudd ne cen gi nangam lay doon. cen nag mbokk yi gën jaa néew ci mazhabu Malik mooy rubu dinaar wala thalathatu darahim, ñetti dërëm wala rubu dinaar. loolu mooy li gën a néew. li gën a bari amut fu mu yem. loo mën a joxe sañ nga ko, donte nag yéen ay salaam noonu na jigéen ñi gën a yaakaar barke ci seeni sëy mooy ñi gën a néew ay cen. kon lu mu gën a néew moo ci gën. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bindoon na ab bataaxel dénk ci njaboot gi ne leen bu leen weesu ñaar téeméer. ñaar téeméer yooyu nag mbokk yi nekkutoon aqallu sadaq, alali sëy la woon. daa xooloon fi jamono toll mu gis na ñaar téeméer ku woomal ku kenn ku agut foofa téeméer ak juróom fukk, loolu alali sëy la woon ndax ne mooy li aju lépp. aqallu sadaq nag mooy fi ñu koy waxee mooy li nga xam ne buñ ko defee bu ko mëtut sëy bi du wér. dafa mel na ñun nag fii léegi aqallu sadaq ci la ñuy mayee, te loolu boo ci mayee nit taxu fii ñun ñëpp xam nañ ne ku joxe li ñuy joxe fii amagoo soxna. charan am nga soxna, loolu neex sañ nga ko ci, fu la neex sañ koo yóbbu, waaye boo demee ci kër nga xam ne amagoo soxna. moo tax lii sëriñ bi santaane woon jaroon na yaxal alali sëy ñaata lay doon ñoo xam ne ku ñu mayeeti soxna nangam ngay joxe mu jeex, la ci aju lépp la. ñaar téeméer yi sëriñ bi waxoon boo ko doon xayma fi mu ne nii juróom 3 jege na 300 000 francs. ñaar téeméer yi mu waxoon boo ko doon xayma fi mu ne jege na 300 000. bu ñu ne woon tey 300 000 mooy alali sëy fii njëgal loolu mooy loolu, boo ko xasee joxee jeex na. ba sa soxna ñëwee sa kër nag leneen loo koy defaat sa mbir bopp la, waaye sëy beeg li ci aju moom alal jooju la. loolu day leer ñoo xam ne am nga soxna mu jeex, waaye dañ lay joxe loo fii 36 000 25 000, waaye boo ci yemee xam loolu leerut. te ci sariya moom bañ ko fasee nga joxe can googu am nga soxna moom, boo fa yemoon lank it sa soxna la, fu mu mën a jëm sa soxna la, yaa ko yëlif. kon mel na ne doon taxdiid alal sëy su boobaa nag la ñuy wax sadaqul misli. foofa la ñuy wax ab jànq akub jeeg mën nañoo wutee, waaye aqallu sadaq ñépp a ci yam. ab jànq ak jeeg ñoo ci mooy li nga xam ne mënee suta mayee jigéen te te alal ji agut foofa. te loolu it jafe-jafe bi ci am mooy alal bu ñu ko xoolee ci rubu dinaar day soppiku tey bi may ko xool fi mu ne nii boo doon xool rubu dinaar mat na 45 163 francs tey. waaw rubu dinaar 45 163 rubu dinaar benn gramme or la ak sumunu gramme, boo xoolee njëg gi lii la jox 45 163. dandu gi muy dandu tax di doon alali sëy moo gën a jàppandi, booba ñëpp noppalu, ku ko xas joxe ñoo xam ne joxe nga ko. te it loolu la ñu sëñ bi digaloon, joxe ab lim ni lii bu kenn weesu. bu ko defee mën nañoo xool bu dee ko womal ñu ne 3 ku néew doole 300 000, bu dee ko womal téeméeri junni masalan. bu ko defee nag boo ko xasee joxe nga ko. am na ay kilifa yoo xam ne am na alal juñ wax ne seen kër loolu lañ fay joxe,
képp ku fi wut soxna loolu lañ la laaj boo joxee lu këpp ñu delloo la ko bu sa soxna ñëwee sa kër nag loo ko defal yaa xam loolu lu am solo la dana tax gone yi ñemee dugg ci soxna yi bu ko defee gone yi toog amuñ borom kër jeex su ko defee nit ñi ànd di jaamu yàlla njaboot gi di yokku boo léegi ñu am mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu am solo la. li may mujj mbokk yi mooy sopp nañ bu ñuy fas ab sëy ñu di ko fas ci weeru kor yi soxna Aïcha nee na radiyallahu anha ci kor yi lañ ma may sangu bindeef yi ci kor yi lañ ma ko jox ne ana ban soxnaam moo ma gën a xeej ci moom moo tax moom ku mu masaan di maye ci ak njabootam day dàkk shawal day dàkk weeru kor yi sopp nañ it mu nekk ajjuma guddik ajjuma wala takkusaani ajjuma ndax takkusaan ajjuma dañ fa yaakaar waxtu wiñ nangu ñaan bisu ajjuma yi di bisu barkeel ci la yàlla bind aadama ci la àddunay tukki kon sopp nañ maye ci ngoonuk ajjuma wala guddik ajjuma alxames si ngoon bu jant bi xasee soo ak weeru shawal loolu daal mbokk yi mooy li ma doon tënk ci darsa bi di jéggalu di baalu ñëpp ak di ñaan yàlla defal ñu tawfiix defal ñu jàmm defal ko suñu réew maa ngi jéggalu di baalu ak sëriñ Mor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. defe naa ku toogoon di teewlu di bàyyi xel baax waxtaan wi ñu waxoon njëlbéen gi ne may sa jële ay bindu leer naññi loolu feeñ na bu baax a baax ci waxtaan wi ñu ko bëggee tënk nag ci labat day gis ne kon ndekete gaawtoo ko baaxut du lu ñuy gaawtoo ndax suñu gaawtoo dañu ay njunte yu bari mën na ca am ndax boobaa laaj yi ñu war a laaj yi ñu war a xam ndax gaawtoo gi mën naa tax ñu boole ñu wëta ànd moo xam jege ci mbokk la moo xam nàmpandoo la moo xam kay daane ci dafa def ci idda wala dafa wala nga xam yu baree bari la moo tax gaawtoo gi ëpp na caa def mooy taxit ñàkk gaawtoo gi itam mooy tax nga mën koo miin ba ëllëg boo ci duggoo doo ci fekk lu leericu mooy teylu ga teylu lu ci am solo kon nekkul lu ñuy gaawtoo wane na it lu am solo la ci ne itam ngoro mu xaddima la ci ëpp sëy koo sañu te denc soxna ko nekk sañoo koo ngoro loolu lu mat a bàyyi xel la mu tudd ci yu bare bari baax yoon du jar ñu jaaral muy guddal waaye mu am wax lu am lu wax lu bay lu ma tax a baax ndax dafa am sew-sew bu ne ca biir may waxtu imaam di xutba bépp pas-pas dañ ko fee tere moo xam pas-pasu njaay la moo xam pasu sëy la moo xam sarxe la moo xam mbay la waaye sew-sew ba nag mooy benn lañ cay fiiru su amee bu fekkee ne pas-pasu njaay la moom ala kulli xaal dañ koy xàcc moom waaye bu dee yi ci des nag moom def nañ lu xaram def nañ bàkkaar dañ ko war a tuub waaye nekkul lu ñu dindiwaat loolu sew-sew la boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel la bi mu dikkee ci jëmbi sa it mu leeral ne ñetti ponk la am ak ñaari charte ma ñetti bu ci nekk leeral na ko bu ci nekk mooy wali yi faw kuñ ne kii mooy kilifa jigéen ji góor moom du sàrt ci moom mu am kilifa cib sëy waaye bu dee jigéen buñ ne kilifa ci ëpp sëy jigéen moo tax ñu di ko wax ñu sàrt ca wali yu boobu itam faw ab jullit lay doon faw góor lay doon faw itam mu kàllaf lay doon jigéen kon munta maye boppam xam nga léeg-léeg nga gis ci ñuy théâtre mbaa yu mel noonu nga ñuy gëmloo nit ñi ne jigéen boo xasee am borom kër ba jóge ci léegi mën naa maye boppam jigéen amul fenn fu mën a maye boppam alaa kulli xal ko ñu may la waaye mu leeral na it nag bu fekkee ki ñuy denc ci ab jànq la bu baayam ne waaw mees naa jàppalo la waaye bu dee ay jeeg la faaw moom ci boppam moo naan waaw door mën a am yaakaar ku ma sa jaar fenn loolu it doon lu mat a bàyyi xel
ñu xam ne kon am na lu mu leeral lu am solo mooy da ngay gis ne léeg-léeg nit takk ab kitaab bi ci bitim réew woote waat fii ne nañ ma ko fasal ñu xam ne kon ab julit sañuta fasal ab sëy ku dul ab julit maanaam jigéeni julit ab julit sañu koo maye waaye mu leeral nag lislaam mi daganal nga takk kitaab bi moo daganal ne kon waa ahlu kitaab ñu la koy may man day dañ ci seen jaamukaay wala seen làbbe yi ak seen kilifa yooyu ñu may la ko suñu ko may waaye ab julit sañuta maye ko dul ab julit loolu sew sew la boo xam ne moo ta bàyyi xel da nga ko gis nag ñu bari bu ñu takkee ab kitaab bi ba ñu fas ko fi ñu yónneewaat fi ne fasuwaat ko fi kon amul lu ñuy fasaat ba ñu ko xasee fas fee ci seeni pas-pas ñoom rek sëy boobu wér na mu leeral itam ne foofu yi beneen sew sew ni itam ñaar ñi bokkul diine amut alaax amul seen diggante donte bàyyi la bi am doom yu jigéen moom baay bi dugg ci saam doom yi dugg ci saam yilifatu leen kon sañatu leen a maye ndax wuute gi diine moo tax sañatu leen a maye kon doomam yooyu bu ñu leen di maye kon ba tey ñañ bokkal diine ñool ni bàyyi moom sañu leen a maye bu dee safaan ba it moo xam jigéen jaa dugg ca doom yaa dugg ci saam moom mu des ca diine ja ba tey amutul baat ci ñoom ci wàllu maye kon loolu sew sew la yoon mat a bàyyi xel ba ko ñaar itam moo ne mooy fi sëy bi war a tàbbi muy góor gi ñuy may ak jigéen ji ñuy maye faaw loolu am indi ci ay sart mooy ba ñu guddal moo tax duñ ci dugg ndax lim ci indi dem leer na ba ca topp mooy siixa bi baat bi nga xam moom la ñuy jëfandikoo ngir sëy bi fasu mu ne ñaari baat képp la fasal naa la nangu naa lu ñu mën a jàng faatiha julli yonent saa salaam lu ñu mën a jàng li fekk waxugu ñaari baat yooyu ab sëy amagut waaye suñ jàngutoon dara it wax ñaari kii ne façon kenn nangu naa bu leen neexam ne ñoo jóg dem sëy ba fasu na waaye teewul nag sopp nañ ca nag sant yàlla julli yonent saa salaam xutba wax waari tuuti wax ci solos li ñu def lu mu doon ci mel noonu lu baax la li ñu barkeeloo la waaye nag doonu ca sëy ba dara man da ci wàllu pas-pas ba pas-pas moom ñaari baat képp la may naa la nangu nag ijaab wal xabul ñaari li fekk amagul rek kon ab sëy fasogut waaye mu wane ne bu ñu ko doon kafee sax sëy ba fasu na ñu ci bàyyi ne ko may ma sa doom ji mu ne la jëlal nga ne nangu na ab sëy fasu doon da ngeen doon kaf moo tax kon loolu kaf jëmu ci ab sëy ak passé kaf jëmu ci boo fasee boo kafee ab sëy may ma ñu ne may naal te kal ne may naal di nekk wali yoom nga ne nangu na ab sëy moom fasu na moom ni ko na itam fase naa la jublu ca kaf fase ma day tàbbi kon lay takk ab sëy ak la koy tas de su ca kafe lenn loolu nekk lu mat a bàyyi xel itam kon ñett yooyu mooy ponk yi yoo xam ne ci bi jotaay bi ñu koy fase faw loola day am maam na ñaar yoo xam ne mënu caa ñàkk waaye mën naa bañ a doon ci jotaay ba nag waaye bala ñoo sañe wéet nag faaw ñaar yooyu day am ba noppi mooy seere ak tuddug can faw rek ñu sàkk ñu seere ne diw sàngam may nañ ko diw sàngam ci biir sàngam ñu seere ko mu diggee ne danaa ko jox ci can nangam ba ñu door sañe wéet waaye can nga it bu mu yees rubu dinaar mooy tam bu mu yees rubu dinaar loolu nag foon sew ngi foofu bu am solo ndax ni mu xaymaa rubu dinaar lim tollool ak ñun li ñu jàppee ak can di ko joxe day mel ni xaw naa soree tuuti ndax wane na ne 45.163 def na nga wax kon day aaje waxtu nekk ñu di ko xayma rubu dinaar gannaaw day soppi ko or la or yëmut fenn day soppi ko war na saa su ñu di ko natt ku ne xam na ne wax nañ Sëriñ Tuubaa ci nekkam mas naa digle ñaar téeméeri dërëm man ñaar téeméeri boo ko xaymawaat tey ëppoon na rubu dinaar tuuti boo ko xaymawaatoon léegi dana ma 300.000 wala mu jege ko loolu mat naa bàyyi xel Cheikh Amadou Fadil itam ci ay jamono da ko xaymal woon mu doonoon 15.000 am déet 15.000 waaye ñetti junni ñu di ko doxal ba ci jamono yi Cheikh Amadou Muntaxa itam xaymawaat ba def yóbbu ko ci 26.000
kon nag war na rek saa su nekk ñu di ko ñuy xool gannaaw jamono day soppiku or it day soppiku fenn ñu di ko xayma ngir mën a fexe ba di dëppoog la ca lislaam santaane ci fànn googu. kon yooyu lu am solo la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel ci loo xam ne doon na ko leeral ci biir ponk bii nga xam ne moom la doon leeral. waaye ci biir ngor itam mu leeral ci yu am solo bokk na ca xam ne na ngoro waree su ko siiwal lañ ko war a nëbb, ndax la ca mën a feeñ dafa bari. mën na ko siiwal am koo xam ne am na lu mu la meree woon dem fexe bay jaxase la yàq ba sëy ba yàqu. ngoro itam alal yu bari yiñ ci tuur itam mu ne itam lu mat de bàyyi xel la ci loo xam ne tegul fenn. bu fekkonte nag day loo xam ne lépp loo xam ne da nga ko joxe ci biir ngoro te bëggoon sëy bi am moo tax nga di ko joxe, bu sëy ba amul loolu dañ ko war a delloo. waaye dañ cay joxe loo xam ne duñu xam nu tudd mooy yow mi joxe da ngay joxe rek moom mi ki nga koy joxe laaju la ko, kon day mel loolu doo xam ne bu ngoro ga yàqoo rek loolu problème lay daal di yóbbu. waaye su fekkente ne xam nañ am na fu mu tege na foo xam ne lii ngay joxe kat bëgg sëy bi ama tax saa bu ngoro ga yàqoo loolee boo sañ ko koy laaj ñu delloo la ko. loolu bokk ci sew-sew yi nga xam ne junj na ko ci biir waxtaan wi muy lu am solo itam lu mat a bàyyi xel te gis yu ci bare nag nit ñi sàmmante wuñ ak moom. ba tey bokk na ci yi nga xam ne itam mat na ca bàyyi xel ci yi nga xam ne junj na ko ci biir mooy ngoro ko ku ne mën na ko def. li gën a bari nag mooy mu jóge ci góor di ngoro, waaye jigéen nit ba tey mën naa ngoro nga xam ne moom moo gis yónnee mbaam waxal boppam wax bëgg-bëggam. waaye itam wane nit maanaam bu ñu la dàqee itam dàq ga wërta jur ak noonoo, maanaam ku jomb dàqe mu ndax man ne la dàq goo xam ne du jur maanaam du xeeb la du bañ la, waaye mën naa am ngànt la waaye nag da ngay gis ne léeg-léeg nit day ngoro fen ñu dàq ko mu daal leen jàppee ay noonu nga xam ne lu ñu dégg ci lu bon rek moo leen ko wax. loolu ba tey ay njuumte lay xam ne yu mat a bàyyi xel la. wane jigéen nag bu fekkee day jigéen yu ñëpp taamu du caagee ne ko ne mën na koo maye, faaw dañ ay sart la ay darajaat la yoo xam ne yu tegaloo la. su fekkee ñi mooy kilifaam di mbokkam dafa nekk aw jàmbur di ko maye. su nga xam ne ay soo yu teg waaye mu teg ci bu dee ko ñaaw na moom ko mayee baax na mooy ko ne kenn bëggu ko. loolu kon ab sew-sew la boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel la mooy itam yépp ay sew-sew yoo xam ne duñ ko bàyyi xel tamit lu am solo lu ñu war a bàyyi xel ci biir sëy. mu tërkis nag bu baax a baax ci yi ñu war a bàyyi xel. xam nga léeg-léeg nit ñëw ci jumaa ci imaam ji ne ko dañoo bëgg ñu mayal ñu diw sàngam ak diw sàngam jox ko ay tur rek te xamul ci ñooñu kenn su fekkee dafa sukkandiku ci loolu fas rek mën naa fas ba noppi nag ëllëg lu koy tiri am. kon war naa laaj yi junj léegi war nañoo laaj ndax góor gi amul lu man ñeenti soxna, ndax jigéen ji nekkul ci idda, ndax jigéen ji ba tabbiwu ca, ndax nekkul ci xarmal armul aj wala umra, ak yu bare ndax nàmpaali wuñ, ndax jege wuñ ci mbokk. ay laaj yu bari yu war laaj yoo xam ne war naa leer bala ñoo maye. lu ko may mën nañoo maye ba noppi nag fekk am na lu ca am bu ko defee nag loolu problème lay doon. kon war na bala ñoo maye war nañoo xam ñaar ñi ñu maye seen digg nañ ci am lu leer naññi bala ñu ko fas. te gis day am nag ku indi ñaari tur ci jàkkar yi imaam ja daal di fas te duñ gëstu njëkk. kon loolu ay njumtal yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la yoo xam ne mën naa indi ay jafe-jafe ci biir sëy. kon daal ñu xam ne kon waxtaan wi leer na naññ mat na sëkk yàlla na sunu Boroom dolli tawfiix gën laa dëggal nga la kat dolli xam-xam bi gën a leeral xel mi te sàmm la dëgëral la barke Seexul Xadim. kon incha allah ñu xam ne suba incha allah tomb bi ñoo xam ne mooy ar-ra'fatu bi
bil xayawaan matlabun shar'i ar-ra'fatu bil xayawaan matlabun shar'i mooy am yërmande ci xayawaan yi mooy sun fas yi ñuy yor ci kër yeeg mbaam yeeg yi nga xam ne dañ koy jariñoo waaye fexe ba rafetal saw jëflanteen ak ñoom am ëmbal leen yërmande loolu lu ñu sàkkule ci sharia dafa santaane kon nag nan la ñuy fexe ba ëmbal leen yërmande ci sàmm ak seen suñu diggante ak ñoom loolu la ñuy waxtaan suba incha allah sëñ Fadilu bu sa Cerno incha allah moo koy waxtaane kon ñuy sàkku teewaay ñëpp yàlla na suñu bon defal na tawfiq nangul na koor gi nangul na mboolem ibadaat yëpp ak Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer